السلام عليكم بوكو تيلي سبيكتاتور تيليفزيون ال موريتانيا 2 دال لين جامو سي سين ايميسيون يي ني باخو دي لين كو ديفال جورغو جوت ني دك غين تي بن تي ايميسيون يي تاي ناك ني ديف ليغا خامتيني موم موي جيجين تي بير اسكانام سين ايميسيون ميغا خامتيني اي بيس بو جوت دنج لين كوي انديل دي وقتاني جيجين اك توغايم تي بير ريومي نيك نو جيجين اك ليپ ليغا خامتيني جيجين وارنا تا تابي تي لولو ناك تي لال دالال تاي جي اي جيجين ييغا خامتيني نيو djegi dayo lañu suma ko sañé wax waye ay jigen lañu nga xamanteni ay référence lañu ñu daldé sos ap mbotay bi nga xamanteni dañ ko tuddé groupe AO groupe AO bobu nak tay ji am la nga xamanteni lu am solo la lol la nga xamanteni mom lañu fas yene def fi ci bir réew mi waye la taal ñuy dugg ci mbir minimal dañuy nuyonté ak yeen bokku téléspectateur yi ñu daldé nuyo ñom ci seen bop ñu dugg ci li nga xamanteni mom moy waxtaan wi waxtaan wi nak dina aju ci ay patch dinañu waxtané togay jigen ak askan wi dinañu waxtané nek ñu jigen ci bir rew mi waye dinañu waxtane ana nan la jigen wara taxawé ndax buñu waxé né lu ëpp ci askan wi tay ji jigen lañu tay ji luy doxal rew mi jigen daf ci wara def loxom lepp la nga xamanteni développement rew mi la tamit jigen ñi dañ leen ci wara gis ci lolu nak ci fann gune mudi ci diiné di ci social di ci lepp la nga xamanteni jigen ñi dañ ci taxaw ñu leen koy indi fi ci sen télévision El Mauritania tay nak ma dal dé dalal groupe bi nga xamanteni ñom ñoy groupe AO ñu fass yene waxtane li nga xamanteni mom moy social waye it fass yene waxtane li nga xamanteni mom moy walu diine ak taxaway jigen ci li nga xamanteni mom moy diine ji nga xamanteni mom moy l'islam ci lolu ci lay ndike ci ki nga xamanteni mom moy madame la présidente di madame Fall Fatou Fall Fatou nuyna la di la wax ni amna ñu mbekté lolu ak banex dalal leen fi ci suñu plateau télévision Air Mauritania waaw leena ma ngi lay nuyu di wax assalamu alaykum wa rahmatullah di nuyu ñepp ñi sétane télé Mauritanie di leen am mbekté di ñew ci keur gi nga xamni ma sha Allah bi tabarakallah man yag na fi ñew ma sha Allah di amat mbekté di fi ñew ma ngi nuyu ñep di leen ziaré di lay délo ziar dal di fa joggé rek dalal ki nga xamanteni mom moy Fahmata Gueye mom tamit madame Fall Fahmata bokk ci mbotay gogé di comme nima ko djundé won rek mbotay gu am taxaway lol ci biir réew mi ndax buñu démé ba am sañ sañu dal délé len fi ci suñu plateau day fekk rek né amna lu am solo la nga xamanteni taxawé nañ ko Fahmata dalal na la di wax nak né amna mbékté nak tay ji pélo gëw ci sama plateau waaw assalamu alaykum lolo bét dé assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi len di nuyu di len ziar di contane bu baax ci bokk ak yeen plateau bi surtout yow mom sama dom ndey nga di nuyu presi ak madame Sallou ma andal fi di nuyu wa groupe bi yep di nuyu ñep nak kep ku ñuy sétane ñuy lay nuyu madame Sall Aminata Fall tamit fas yene bokk ñun waxtaan wi dalal ni la jamm nuyonté la ak bokk téléspectateur yi lay sétane wa leena ma ngi lay wax wa alaykum salam di la delo nuyo di la wax jërëjëf si dalal bi nga ñu dalal di ñaan yàlla liñ fi wax mu mën a jëriñ askan wi waa di la wax rek jërëjëf merci à vous également ci invitation bi nga xamanteni accordel ngeen mako ak sectel ngeen mako bayyi seen ité daldé ñew fi ndax buñu waxé jigen wax lu am solo ci réew mi ndax jigen da di cyan di kenu askan wi jigen da di li nga xamanteni mom moy pays bi gëna fess ci li nga xamanteni mom moy li dëgeural askan donc day jaadu sa yu ne ñuy dalal ñi ni mel di waxtaan ak ñom madame Fall madame la présidente tayu suma la lajoon tayji taxaway jigen ci bi réew mi nan la wara doone bala ñu dugg ci biir askan wi ndax jigen dafa wara am taxaway ci réew mi ndax tay ji buñu démé ba wax né lu tollo lu ëpp ci askan wi tay ji ay jigen lañu kon développement réew mi tay jigen daf ci wara am solo lool tay ji suma la lajoon nan la jigen wara taxawé ci ci par rapport ak développement réew mi loma ci indil waaw dañuy limay ñew moy jigen jigen moy poumon wu kër jigen moy lepp ndax jigen su baxé rek lepp baxna léna kon jigen ni dañu wara xol defarat sen togay bu baakha baakha baax ci de rew mi ndax jigen ñin dañu am luñu bakke lul mbuh mbay boone jigen nak ñu ne mbuh mbay kon jigen ñi ñoo wara ñew tay taxawat woné wat tay ma sha Allah bi tabarakallah jigen ñi ñi ci ndax tout récemment suñu président dafa lancé dane autonomisation de la femme kon jigen bu autonome du meuna am taxaw kon jigen ñi tay il est temps que jigen ñi jog autonome mën taxaway taxaway service sen dekk service sen dekk ndax ñun ñoy yaay yi ñun ñoy soxna yi ñoy jigen yi ñoy yep
kon ñun suñu taxaway dafa am importance bu baaxa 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 baax kon jigen ñu war nañ defaral sen togaay bu baaxa baaxa baax contribuer ci développement dekk bi ma sha Allah bi tabarkallah nak jigen ñi legi xam nañ ko ma sha Allah jigen ñang ci lu bari ñing ci yengutu tay bo xeye suba tel gis jigen ñi ma sha Allah bi tabarkallah bo genné di xey jigen ñi ngay gis jigen ñi da ngay tassek kon ma sha Allah bi tabarkallah legi jigen ñi xam nañ ne développement buñ nane développement jigen ndax jigen lepp loko denk develop loko denk mu gar ci bakanam def ko ning ko beugé ma sha Allah fi tabarakallah kon nak beug nañu dal ci jigen ñi ci développement bi beug nañ ñi ngi contribuer mais sen wala lañ leen joxagul beug nañ gëna gis sen bop ci développement bi ñu jox leen sen cieur ma sha Allah barakallahu fik comme formateur ni ma ko laaje mom ci jigen ak taxaway jigen ci li nga xamantene mom moy bir askan wi suma delo laaj la taxaway jigen nan la wara doon ci bir famim taxaway jigen nan la wara doon ci bir njabotam tay ji ana lan nga may indil comme réponse waaw sama leena ñu ngi sant yalla bu baax di sant encore suñu borom kër yi nga xamne ñoo ñu jox ndigal bay groupe bi man taxaw tay bay li yépp am ñew beek yépp seen ndigal lañ ko def waaw taxaway jigen mom ci bir kërëm jigen bu ne war nga xam ndax jigen su baxé mom la su boné mom la ndax duñu nek ay femme yo xamni ñoo ngi nek suñu biir kër ma sha Allah suñu jëkke diñuy xey fajar bala ñuy ñew xaju gudd yow yaay dess ak say doom yaay topoto sen jang yaay topoto sen yar yaay topoto sen set sen lepp ya kay topoto te lepp lu ci normal rek dañ nan yaay la lepp lu ci boné dañ nan yaay la kon nak ñun jigen ni duñu am charge bo xamanteni ci li tewu suñu ko dafa 10 kon nak duñuy ñaan yalla rek yalla yalla jappale jigen yépp yalla défar lépp dal ma sha Allah barakallahu fik aminata fall légui ki nga xamanteni mom moy madame la présidente dafa jundilu am solo lol muy autonomisation de la femme manam jigen juné warna mënal bopam boma ci don défal ab jangat bu touti ci mu gëna gaawé bala ñuy dugg ci li nga xamanteni mom moy waxtaan bi ñu fi indi tay ji ndax jigen c'est vrai autonomisation de la femme dafa bax mais amna ay jigen tamit sen autonomisation tay ñi ngi dem diko tekkale ak liberté waaw soxna leena lolu mom ci point bu mujjé bobu sax lay commencé autonomiser de la femme yamul ak lolu njumte la yamul ak liberté ak liberté waaw jigen war na xam ciirem xam taxawayam wané ba tay ciirem du dépasser comme en fait bëgg yamalé bopam ak goor lolu mom du mëna nek mom mënul nek mais ñu sukkandiko ci li nga xamanté mo ñu teunk moy l'islam c'est surtout ça lolu donc lolu mën nañ wax ni mënul nek donc ñi kay def wala ñi ko yaakaani lolu la njumte la et puis xeyna ñak xam la autonomie de la femme dafa am importance parce que jigen moy lepp jigen comme ni ko président waxé permettez gi mi waxé ka fofu rek lay doli jigen moy lepp til jigen bu bax lay rek lepp day bax buñ ko waxé ci côté gouvernement bi wala côté administration bi c'est important jigen nek fa étude yi ñu am ci adina jigen ciirum si limu bok lepp machallah gis nañ ni résultat yi day am solo lol ci société bi la même chose comme ni ka farma taw waxé jigen moy lepp moy yaay moy yar moy def sa kër ga wané tamit autonomie de la femme jigen ñi déjà ñi ngi ci président ñu nak légui boy xey ngay gis jigen ni ku nek sa domaine yaang fa nek di yëngatu ñi ngay jaay ñay jaay ñi nek ci leneen ñay nek ci leneen donc dafa am solo lol donc lolu jamono je ko laaj jamono je ju moko laaj te ci kanam jëm aussi day gëna am solo ci kanam encore lañuy gëna gis importance lolu ma sha Allah dama bëggoon rebondir tour ci li amine tay lim ko laajoon question bi muy jigen ñi di bolen defane droit dañu am droit ak devoir droit ak devoir ça fait deux ñin ci suñu l'islam fiñu teunku ci l'islam lañu teunku té jigen ak goor yamuñu toujours kilifa ndax ko amul wéru way nexa bama té jimi ngeen day am wéru way ñoy borom kër yi ñoy suñu jëkkeur duñu su ay borom kër suñuy xarit lañu suñuy andando lañ puisque sey and bi complémentaire la dañ ngay compléter fi momin mo compléter fi duñu suñu ay morom suñuy kilifa lañ autonomisation ci walu kom kom la ak développement ak mënal demal sa bop ndax jigen tay dañu tollu jigen dafa wara autonome moy mën ci kom kom bi mënal demal ndax dañ ne ben loxo du taccu ñaari loxo lu kenn mën ñaara ko dakk su jëkkeur ji démé indi nga dem indi day gëna neexal kër gi kon lool tax ñaan lool fofu lañuy waxé ci autonomisation de la femme jigen ñu jog di dal dan sen doole bay sen war ci tool bi fofu lañu waxé waye waxuñu ñu jël di dir mbag goone non koku njumte la té
lu jigen ñu ci nek nañ ko changer merci mudi mais tamit day bax sa yu ne ngay waxtaan sa njabot voilà ndax jamono bi legi metti na metti bo xamanteni ci nit ñi yaay kep ku yaay sa fit togatul kep ku yaay sa xel dalatul ndax ci doli da ngay défar sa dom ci biir kër mu genn ci mbedd bi yaqalak té lool yépp rôle bobu yépp ñun jigen no ci war taxaw sa dom bu nekk ak sa biir kër da ak xamal adina do waro sut sa dom bu jigen waro am ak mom neppo ndax xalé yi légui machallah précoce nañu ko ci romb ko am 15 ans nga yaakaane 25 ans la am machallah réseaux sociaux yi ñew momet di def liggéeyam télévision yi ñew di def seen liggéey kon yaay bu nekk da nga war taxaw place bo xamanteni si da ngay xéx ak sa bëgg bëgg sa yëg yëg ci sa njabot ngir yar sa njabot yëg yëg bi moy bul ni suma ko ayé mu joy wala suma ko téré mu bañ wala su démulé day mer daf may mer dédét képp ko xamni jigéen nga rôle bi nga war jouer sa biir kër dang ko war jouer rawati né nun suñuy doomi jigéen yi ndax jamono bi dal légui téré dina téré di bo xamanteni si dal doyna war torop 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 sax yaay bu nek xamato sax foy feyti agression yi bare na violation yi bare na doyna doyna war dal yalla sambal yalla sambal surtout comme ni nga waxé sank ci affaireu diine ak l'islam comme garak mom ku len xam ci jangale nga len xam ak alcorane nañuy jangal xalé ci kër gi di len jangal alcorane buñu démé jangi école buñu wacce nañu jang alcorane bañ fatte sen ciosan bañ fatte sen diine bañ fatte sen islam lool dal mom lu jara baye xel la parce que nun goori dañuy xey tel bala ñi ñew haaju guddi nun jigéenu lu bon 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 ku ci xeyet yaay nga daw pour ñibbi sa kër yaay jëk ñew té bo ñewé lo son son dal la sa xéssa njabot xam lo fa baye xam li nga fa fekk set xol dal ba xam nan ci lan lañu yendo la sa xel ak sa lepp sa njabot kon nun yaay nun nak no war taxaw jappal njabot gu baax samalen yalla ñu yalla samal njabot gi yep waye dal mo lolu dal comme dima koy waxe sa yu ne ko keur gu ne warna am ak conférencier ba nga xamanteni sa yu ne mo warna duggal njabot gi ci ruku mana kan di len xamal aduna di len xamal li nga xamanteni mom moy li yalla wax ak li yonent bi bayyi so jégewul sa njabot nak do meuna waxtaan ak ñom sa njabot dang koy minal sa bop dang koy minal sa bop mu ñemela nga mën di waxtaan ak sam di véhiculer sa message ndax comme voilà moy li ma wax rek conférence xeyna amna solo lol mais conférence du bis bu nek lay am conférence du chaque wer lay am mais ñi nga xamanteni yalla denk na len xam xam ñi nga xamanteni yalla may na len xel bu neex tamit match meun nañuy def conférence sa yu ne ci seen biir kër waxtaan ak njabot gi waye legui comme ni ma koy waxe li ken talatul ken ndax réseaux sociaux amatul bo duggé ci biir kër baye jang nga yoré téléphone tok ci ruk ya jang yoré téléphone tok ci ruk xeyna njabot gi sax lañuy dund ñu bari ci famille tay ji mënuñu ko xam ban message gi ci non waaw gis nga len point bobu day lal les comportements actuellement comportement yi des parents surtout ci kër yi parce que lepp ça revient mi ngi dama koy delo ci wat ci parents yi tay ji njabot bi ñu jubé ci parents yi bu ñu deugé tamit ci parents yi mais yalla ñu yalla jubalal rek ku nekk da ngay sabab lu rek bayyi ci dess ci loxo yalla depuis moyen communication yi am téléphone yek yoyu vraiment dafa jël espace bu am importance bu bari sax si rôle parent yi ci biir kër gi même xalé yi nañ leen occuper xalé buñ leen jox temps buñ leen may temps ba nga xamni dañu mën dem ci mbéd bi buñ leen may temps ba nga xamni ñi ngi fixé wu ci téléphone yi wala ñi ngi fixé wu ci télévision yi parce que tamit nañ leen occuper école bo jéxé nañu dugg ci daara yi but aussi tamit daara yi c'est important parce que tamit espace la ba nga xamni comme conférence bi ngay wax ni gindi wat xalé yi wax leen seen cieur seen rôle parce que tamit comme président num ko waxé légui deug la goor ñi buñu xeyé ñi nga xey dem wuti luñu indi absence bi dafa xaw am solo dafa bari liñuy absenté ci kër gi mais yaay xeyna présence mo ëpp donc yaay joju dafa war xam position par rapport ak xalé njabotam waaw ciir bu mu ci am papa ji bu ñëwé fekk ci ka comme jappal ma jappal la tamit wané dal lu am solo dal moy xalé yi bu ñen jox trop de liberté lolu amna solo trop ñu del ci wat ci conférence bi lan ngay xamal bokku téléspectateur bi les sétal ci conférence bi kañ la ban heure lañ koy tambali ak lo leen di xaru ci ñi nga xamanteni ñom ñeleen fasiyene wu ici
waaw conférence bi nak dañuy conférence bi le 10 de samedi le 10 décembre inshallah bi à la case à partir de 17h 17h bëgg nañu ñëpp fekk ci ndax mo tane ñin mo tane dañu tam yëfu guti bala kenn di genn ginnaw timis dañuy ñaan ñi nga xamni ñom lañu wo pour ñu ñëw di wuy ci 17h fekk leen fa ñu mën sétane mën am temps sa déglu bu nit ñi am temps mën véhiculer message ñu bëgg message ndax machallah bi tabarakallah ku fa ñew machallah di nga fa fekk wayu mouride da fa fekk way tidiane khadir layen machallah bëgg nañu képp ku déplacer wu ñew bi ngon la dugg wa dedet ngon la mais dey ngon la à partir de 17h lañ ko bëgg dal mu commencer mu ñun mom lañu bëgg moy ñun moy suñu bëgg bëgg nak xaw ñaan ko tamit nit ñi téla genn bëgg nañ dal képp kuy wax ashhadu la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah so ñewé gis ci sa bop tariixa bo mënti bok bo ñewé gis ci sa bop wala mudi lu am solo man dama yakaron ni mbiru tidiane lañ ko def ndax buma gisé ma déggé sambou ak ki nga xamné mo moy ndiaga mais comme ni ngeen ko waxé tariixa yépp dinañ fa téw ku ñew dina fa gis sa bop farmata loy wax mbokku téléspectateur bi ak ki nga xamanteni tay ji fas na yéene ñew sétan ci len ban message nga koy lancer bala muy ñew ci comportement ci walu taxaway walu nekkine et tout waaw moy kay ñoo ngi wo ñepp machallah samedi le 10 décembre la naka samedi tay bu delu sé inshallah rabbi ñoy wo ñepp képp ko xamanteni ci sétan nga suñu émission bi rek wala nga gis suñu esthétie wala nga jot sa enveloppe jappal ni moy sa woté ñuy wo ñepp képp kuy julli tak ñu ngi lay wo ci bës bi inshallah amul ben tariixa ñepp lañuy wo té képp ko xamni da nga ñuy wuy ci bëgg nañu nga ñew téel inshallah fas na yéene commencer 17h ba guddi mais pour nga am ci ndjarign li ñu bëgg na nga ñew téel inshallah lén dé britanien tam ñu gën na ñew téel no ngi wo ñepp té képp ku ñuy wuy ci na nga ñew wuy ci ñu téel inshallah rabbi aminta waaw lolu la lu am solo la nañuy téla genn téla wuy ci machallah lu am solo dana fa dañ ko fa waxtané ci waxtaan bi day jël temps pour mu mëna jëriñ nit ñi donc 17h lay commencer inshallah day progresser nak bëgguti mais duñu ñaan nit ñi ñu téla ñew pour permettre kuy yoré waxtaan bi muy sam mën ci wuyu tidiane mën ci wuyu mouride képp ku fa ñew inshallah rabbuna dang fa gis sa bop nga ak fo mën ti bok tariixa bo mën ti bok inshallah rabbuna donc ñu ngi ci wo ñepp dal julit yépp ku nekk nokshot nekk garak nekk tungen comme ni ka farmata waxe ku jot sa enveloppe wala nga sétane suñu statut wala nga sétane suñu émission bi jappal ni moy sa wote ñu ngi wo ñepp président lay permettre nga délo ñukkal ñi nga xamanteni ñoo la jëk gëreum muy sa njabot ndax aminta sank ci jël ben gi gëreum na la sa taxaway ak sa ki mais xam nga jité yombul mënon nañ la jital xeyna ba paré di la fakastal wala amna nu mu do néwé mbir mi du oyf ci yow nan ngay dundé ke ñom li nga xamanteni mom moy walu jitt li té surtout ci mbotay jigen aussi waaw da nga amone ben question bo waxone legui ci to ma bëgg ci ñëwaat muy dañ né sam biñu gisé sam dañ défané tidiane la sam machallah non sam ni mu mëné machallah ci ti ñu bari lool lañu wax parce que dañu bëgg message bo bu ñu sam ni mu mëné ci tidiane non le mëné ci mouride machallah bi tabarakallah waaw ndax keuru diine yep ben la ni muy wayé wayu tidiane non lay wayé wayu mouride waaw lolou bëgg nañ ko éclé ndax yoyu question nit ñi dañ ñukoy lajé ñin presque ku xam garak presque xamni 80% mouride lañ ñin ñuko organiser presque 80% bi yep mouride lañ mais dañ ci bëgg kenn julit bu nek gis ci sa bop gis ci sa bop waaw parce julit la dal julit dañ ñoo ñep ku nek gis ci sa bop waaw li nak man dama xam munul sax wax ñi sumay wax ci ñom dañuy samay kawo bakkan samay beutey bas basé groupe awo bi man ma leen yoreel ñukkel ndax kay ma jité la ak ñewal jité ma ñom ñone ma kay ma jité la jox ma biñ ma joxé nommé ma président ba légui machallah ken fa kassalum luma def neex na leen lumay bëgg def neex na leen machallah ñom lay délo ñukkel ñom lay jox ndax man machallah bi tabarakallah dama am al des fois damay alu ñew ci groupe bi ñom farmata gi ñom ñi day fo ngay alu sen alu mais suma ñewé ak luma ñew indi dañ ma koy digérer kon ñom lay wara délo ñukkal machallah fi tabarakallah damay ñaan yalla suñu bëggé yalla nañu yalla bayenté té mussal ñu ci ciat ak lam ñi xel mu ay ak bëd bu ay machallah mention spéciale ak ñom ñep
amul kenn may mention spéciale ma sha Allah yalla nang yalla la fal ciat amin amin farmata ma ngi nuyu tons bo deme nga nuyu mako bu baax makay nuyu aussi ci li nga xamanteni mom moy bayyi bi mu la bayyi nga ñew fekk suñu fi ndax xamni bu ko neexul won tamit mbir mi du yombé non ma ngi nuyu monsieur Sall waye di nuyu sama chéri bobu di awa ndjay bok ci sen groupe bi diko ñaanal yalla yalla may ko guddu fan mu tété njabot gi ba té fekk lepp inshallah di wax né groupe bi yépp nak ma ngi len di nuyu di len bëggé di len ñaanal yalla may len ngeen éggalé ak sen sago yalla may len ngeen téwé sen bës bi té bu mu doon sen mujjëntalu bës bokku téléspectateurs yi comme ni mu ko waxé rek di len jox rendez-vous inshallah le 10 décembre manam gaaw bi di ñëw samedi bi di ñëw feulé ci la case ngeen téla genn nak daldi genné sanxé yi ñëw nak tok jakarlo ak ki nga xamanteni mom moy sam ak njaga ñu xamal len yonenté bi xamal len yeen jigeen ñi ana yene kan nan la nekkon sen taxaway demb ci l'islam ak nan ngeen wara taxawé tay ji di len jox dig dañ inshallah ba benen yoon ak benen xar kanam ak yenen xar kanam ci benen émission jeul ngeen def ci and bi ak tewlu bi fi amanillah.